man ma ngi tuddu Ibrahima Ndiaye, ma ngi dëkk Fass Omar Sakho. Man ma ngi nekk businessman di jënd dugub, gerte, mboq. Commencé naa ko balaa Donata di ñëw, waaye gis naa ne bi Donata ñëwee ak léegi am naa yokkute bu baax. Force yokkute bi mooy am naa nit ñi, ndax bi ma bokkee si mbootaay bi la am nit ñi nga xam ne ñoom ñoo amee marchandise bi nga xam ne moom la soxla. Te ku am nit li ngay liggéey dafay yokk. Da nga jokkoog driver yi, da nga jokkoog baykat yi, da nga jokkoog ñi nga xam ne ñoo am baat pour ñu di la xelal, da nga jokkoog ñi nga xam ne ñoo nekk si wàllu agriculture bi, da nga jokkoog ñi nekk ci naar yi. Waaw, da nga jokkoog ñi nga xam ne ñoom ñuy jël mboq beeg yooyu noonu di ko liggéey, di ko lekk pour seen njaboot, ñi di ko jaayiwaat di ci am dara. Waaw, ak ñi nga xam ne dañ ci jël di ko bay di ci am yokkute bu baax. Moo tax daal Donata daal li may wax ci gàttal mooy ma ngi koy tiye di wax képp koo xam ne pare nga pour dem kanam nga tiye Donata. Waaw, wala lu mel ni Donata, ndax Donata am na solo lool.